simile Serigne Bassirou Gueye day procureur hors sujet pire waxu fi dara la fi waxul laa la wax ubbil tribune yéene kaay nañu enquête uk Petro-Tim ji la ak Aliou Sall waaw dama ne la nguur gi day mbaa du na kon dafa bëgg nag nëppal saboté kon wàllum enquête woowee ndaxte sénégalais day waaw lañ doon xaar nag mooy daal maanaam ñu organiser leen nag benn enquête boo xam ne day enquête bu baax lay ne bu ubbee ko lool teg ca encadré ko waaye Serigne Bassirou Gueye di procureur de la République day waaw ni ki démb daal la moo xam le mooy gis nga enquête bi na ngelaw la jolli na riir ma bari dama ne la sabar gu tas lay nuroo lu waay am indil teew coowal Petro-Tim joojee waaw neexul ba neexul nag waaye kayitam yëpp daanaka dafa sotti laa la wax waaw defar nañ ko ba mu jekk dans les règles de l'art te mënoon nañ koo defaraat tamit ba mu gën a jekk nag laa la wax te du am kon benn mumbaay ak benn xumbaay ak rumbaay sans populisme laa la wax waaw parce que nag ñi nga xam ne kon maanaam ñoom lañ tudd ko te dossier boobee yëpp ñi ngi dund kenn deewu ci ñëpp gi ci kaw suuf yéeni kaay gi ne en tout cas sénégalais day kuppa doonu leen rey yàkkamti woon nañ lool procureur ne daal di waxoon ci wàllum ger gu rëy gi la nga xam ne nag moo dox kon ci diggante BBC mi taxal Aliou Sall mi la nga xam ne rek ko Macky Sall la ba mu tax ne rip enquête wi daal en tout cas mënoon naa dox waaw parce que nag ñi nga xam ne ñoom lañ jotu ñëpp dama ne la ñi ngi dund laa la wax kenn deewu ci Macky Sall ngi fi Abdoulaye Wade ngi fi Aly Ngouille Ndiaye ngi fi Birahim Seck ngi fi Abdoul Mbaye ngi fi Thierno Alassane Sall ngi fi Mamadou Faye ak Ibrahima Mbodj Petrosen ñi ngi fi laa la wax waaye gis nga boo bëggee dégg dëgg waaw nguur gi dañoo bëgg a saboter laa lay wax ni lée enquête bi waaw parce que nag bu ñu sukkandikoo ci Le Quotidien yéene kaay Serigne Bassirou Gueye day nee na képp koo xam ne kon yor nga cam kay daal dama ne la yóbbul ca di division des investigations criminelles ay waxi caaxaan Le Soleil yéene kaay ne dama ne la procureur ba day waaw daal dinay door nag lancé na kon wàllum investigation ya ma ngay lëmbat laas coowal Petro-Tim joojee waaw procureur nee na dama ne la bàyyi leen média yi rajo yi télé yi te bàyyi réseaux sociaux yi te dem na dimbali ji kon enquêteurs ya box sobili ne dama ne la procureur day waaw coowal pétrole bi la dénk waa dikk waaw dossier di rapport IGE bi day mu daal di koy dénk nag gendarmerie section recherche Serigne Bassirou Gueye kay appel à témoin la def ndax bas nee na jàkke jàngoo ku mën a noddu noddal Omar Faye leeral askan wi xamal procureur lu bariwul ndax njiital leeral askan wi nee na ko ñin nekkuñu ay nayim laa la wax nekkuñu ay nayim bay nodd exclusive yéene kaay ne gis nga Serigne Bassirou Gueye mi dañ ko doon séntu ci avion de waaye te sareetu mbaam la génn laa la wax Serigne Bass Gueye fa ko gars yi doon xaar démb daa daanu ba ca laañoo laa la wax un sermon raté hors sujet pire Ousmane Sonko ne c'est normal parce que justice politique la Omar Faye leeral askan wi ne dama ne ñin dañoo ragalu laa lay wax ni tiitalaate ak xupp yi nga xam ne nag maanaam moom la procureur Serigne Bassirou Gueye mi la di def tiitalaatam yooyee na ko téye may wax mu naan jàkk jàngi ku mën a nodd nodal termine yéene kaay ne procureur bi nga xam ne nag maanaam dugal nañ ko kon ci coow di scandale Petro-Tim joojee waaw tourné bopp nit ñi rek diversion waaye ne gis nga kàddu yi nga xam ne kon moom la Serigne Bassirou Gueye mi la yëkkati day waaw mais warta beet kenn maar day taali waaw parce que nag bu njëkk ba mooy Macky Sall ci boppam laa lay wax nii moom moo jël permis kayit ba tax ba Franck Timis mi la daal di dugg na ci suñu pétrole bi mais Macky Sall moo ko jox waaw te moo ni inspection générale d'État day waxoon nañ Macky Sall ci seenu rapport ne ko lii bu ko def Macky def ko bas nan lay waxee nu dul nii dama ne la waxu bas kay gi la warta beet kenn ndax ñaar rako Macky Sall bu mbokkal ndey baay moo ca tax ba ne ripp nag laa la wax loolay dëgg yéen ngeen yaakaar ne président Macky Sall mi la dana seetaan rakam joo xam ne ñoom ñaar ñoo bokk ndey baay ñu koy yóbbu ci kanamu tribunal yi bu mu beet kenn laa la wax lii bas kay wax ñu ne dee ni waay ministre Macky Sall mi la di Aly Ngouille Ndiaye dañ ko daa tudd ngeen yaakaar ne bas kay dana waxee ne nu dul nii Ousmane Sonko day ci tribune yéene kaay waaw nee na gis nga kii procureur Macky la mu naan conférence de presse kii kay lam doon def démb day meeting politique la Ousmane Sonko ne maa ko wax njiital Pastef ci day ci Vox Populi waaw nee na man daal la ma waxoon démb moom laa wax tey maa ngi déglu na kon enquêteurs yii dama ne la ma leen tuumaal démb laa leen tuumaal tey firnde yaa ngi ni lée duñu ay faykatug impôt duñu wax dëgg ay workat lañ teg ca tekk leen jiite nag mooy Macky Sall ak Aliou Sall mi lée ak Aly Ngouille Ndiaye ak Amadou Ba ak Cheikh Ahmed Tidiane Ba ak Mohamed Boun Abdallah Dionne man Sonko maa ko wax te procureur day fàttali naa ko rek sama plainte 94 milliards yi Le Quotidien yéene kaay ne en tout cas Aliou Sall day waaw dane woon day porter plainte BBC day Aliou dee dellu na ca ginnaaw wax waxet biir Les Échos yéene kaay ne en tout cas Aliou Sall day waaw wax waxet gu rëy la def virage 180 degré nee na portetul plainte kon kii di BBC way Samba Ousmane Sonko ci 24 heures ne xam nga ne procureur war ta waxee nii de maître Moussa Sarr avocat nee na ci sama carrière yëpp maa ngi doog a dégg lii procureur def appel à témoin ku wóolu sa ndigg jógal yëngu ku yor kay dikkal enquête yéene kaay ne coowal Petro-Tim joojee waaw procureur ba day ngelawal na de maar de tali kay le procureur envoie du gaz
critique yéene kaay ne ñi nga xam ne ñoom ñooy tuumalaate day rendez-vous ba dig la sur ça ne ndu melaa na ngi déglu de yéene kaay gi ne dama ne rapport inspection générale d'état ba day bu yeboo mu xam ne dañ koy dëjal de gas ba mu xóot suul Dakar Times de enquête bi ci boppam kay moo mënatul ne enquête impossible waaw parce que procureur bu bëggee wax ne képp koo xam ne kon yaa ngaa kay dikal ci googee yow xam nga ne Abdoulaye Wade du la demal dik Karim Wade du la demal dik Souleymane Ndéné Ndiaye du la demal dik Macky Sall du la demal dik Aly Ngouille Ndiaye du la demal dik Abdoul Mbaye du la demal dik Franck Timis du la demal dik responsable Cosmos yee duñ la demal dik waa BB duñ la demal dik kon kay enquête bi mënta ne loolay dëgg l'été mooy yéene kaay ne dama ne la gis nga Serigne Bassirou Gueye mi waaw ab procureur boo xam ne dañ koy yónni la boo leen bëggee dégg dëgg yow parce que Macky Sall ko fal ci carrière am yëpp président Macky Sall la waa léegi nag ñu dénk ko ab dossier woo xam ne day ka ca tax ba ne rip di rako Macky Sall bu mbokkal ndey ak baay Macky Sall mi fal Bassirou Gueye yéene kaay gi ne boo leen bëggee dégg dëgg kay ngir suul dossier Aliou Sall bi la ak Petro-Tim Abdoul Mbaye ne man day pare naa ngir wuyu ji dee Mimi Touré ci direct info ne Abdoul Mbaye moom ku nekk war a wax ba mu des moom waaw libération yéene kaay ne moom Abdoul Mbaye sax dañ koo convoqué ci kanamu tribunal bi de le 18 juin la Moustapha Diakhaté APR ci évidence yéene kaay waaw nee na coow li daal li koy fay lenn dong la mooy Aliou Sall mi la postam yëpp mu tekki ndomba tànkam lu ko mooy rek dana yàq deuxième mandat wu magam bi la te deuxième mandat bi dee ni mu commencé woon nii neexoon na de vraiment a dialogue beeg yooyu waaye werante pétrole bi dana yàq dialogue ba non yàq na ko Moustapha Diakhaté yemu ca ndaxte waaye APR ji nee na gis nga Macky Sall ci boppam waaw su Aliou Sall démissionné wul moo ko war a buux jëlee ko fi laa la wax te Macky Sall ci boppam moo war a génnee njabootam gi la ak jege ñaale mi ci gouvernement bi l'observateur ne en tout cas Aliou Sall day waaw saxaar su ñuul ko moo ko wër de te Aliou Sall sax day waxeet rek dane woon day porter plainte fii ci Sénégal waaw dem ba ci biir daal di cay génnaat léegi nag mu ne day porter plainte kon BBC ci Angleterre démb Aliou Sall nee na génnaat da tax Thierno Alassane Sall waaw ne dara gis nga ñi li ñu bëgg du dara lu dul suul dossier bi rek suul dossier gaz beeg pétrole bi la ngir nit ñi fàtte ko alaaji suul gaz du ko tëree xeeñ affaire Karim Wade Khalifa Sall ak ñoom Aïda Ndiongo day gaaw mais mbirum Aliou Sall day bin day yéex waaye alayhisalaahu bi xamil hakimin ji day mi ngi nii toog lu fi waaye atte ko fee boo paree ma ne la alaaji tëjal